waye mako ba seigne serigne mohtar dafa am du yema lo xamne seigne borom da ko jagleer moy ko ne gis na xettali gi nekkon ci seigne touba nango liggey gi nekkon ci cheikh mamadou fad gi nekkon ci cheikh mamadou mustapha yi lebal li nekkon ci cheikh mamadou fadal deggu gi nekkon ci seigne abdou lahat sunna ci nekkon ci seigne abdou khadir ak yeramaade gi nekkon ci seigne saliw ak gis bu sori bi nekkon ci alhadji bar yep seigne sidi mohtar daf ko dajale da ko ko chiffre bu bax ak dundam xol nim doon dundé ak nit ñi xol nim doon jaxaso ak nit ñi xol namu deggo won ak nimu taxé won ci jaamu yalla nga xamné da reuy adina itéluko loolu seigne touba xam nga né seigne sidi mohtar dajale né lepp waye nak lu man di am itam mission la bo xamné suñu borom moko bëggé ni ni lako seigne touba ñaani won itam ñaan yalla ay fëtam don ñoo xamne dañuy yéssal sunna dañuy léral sunna dañuy benno duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tajjidu wa hab lana duriyatan tudimu alhamal salih ya khadim yalla may ma seug yo xamne dañuy yéssal sunna ci yentabi sallallahu alayhi wasallam dañuy benno fu ñu fekk digante bo takaliko dañ koy ñaw ñaan gogu man na ni ci seigne serigne mohtar la gëna nango ndax bimu diké discours yi ñu ka def bëggatuma dégg mourid dara bëggatuma dégg tidiane dara bëggatuma dégg khadir dara ta wax joji seigne abdou lahat ko ñëkko na wax dafa melne mourid ak tidiane khadir kenn ko nekk di wax lu ñaaw sa morom dafa melne ñett ñu bokk nday ak bay kenn ki bëggatam ka ca def seigne serigne mohtar dékk ne nak seigne abdou lahat defé won day nonu la koy doxale yaakarna bam fi toggé batay muy yoonu mourid muy yoonu tidiane mbolem tarixay nekk ci sénégal yépp genn korité genn tebeuski bokk lu ñu bëgg bokk lu ñuy bañ dem nañ ba kenn xamétul touba ki waawon dem nañ ba kenn xamétul mouride ko tidiane kep ko ci gis rek la ngay gis ci mom moy ab julit ta lolu seigne serigne mohtar bok na ci ñuko suxat garab ga nga fi won ndax doomi seigne touba yep bay nañ ci seen war waye seigne serigne mohtar dako suxat ba garab gogu meñ ba jeriñ ñep muy walu benno ci l'islam ta alquran non la ñuko santi won na ngeen japp ci buumu yalla gi yeen julit yep ta bañ ci bekkaliko innamal mu'minuna ikhwatun ñep jang nañ ko fa aslihu bayna akhawaykum joju mo jafé won te seigne sidi mohtar fexena ba fa aslihu bayna akhawaykum moy digënté yéwen digënté yi bax ñepp bëggënté fexena ba mu am ci digënté julé gi kon nak li nga xamné mom la fi def néwna lool sax waye nak bari na ci suñu borom ndax lim liggéey suñu borom subhanahu wa ta'ala loola bu ko yalla fayé waxuma mom dé waxuma ak njabotam dé waxuma mouridi dé waye képp kuy ab julit man nga cey jariñu ta du jeex ndax da reugënte reey dimbalé dooma adama ta lim ko def ci nit kenn xamul num tollu ndax nit ñi dañuy japp ne khalifa serigne touba kan mom day ko xamne day tok ñu diko jox adiya niki dembu rek la ko wa daru salam defé niki dembu ca wétam debbalé seen adé jo xamne téméri million ak juroom ben ko la tollu niki dembu rek tay ji suñu borom dik ak dogalam kon ko ne xamna ni jëf yi day bété ndax la tati kumu illa baxtana la alquran wax ñene buy dik dañuy bét waye wala kuntum fi buraji musayra bu xasse bay ñew day ñew rek ken mënu ci dara bu yalla doon yegne itam day metti cioway beure rek way du téla buy def dana ko def kon nak lay sutula sa moy suñu borom du ko yegal kenn lool dal moy li am ñuy ñaan nak suñu borom mu yegge ko ci aljina yi gëna ko wé liñuy wax ciat dana top nit ba ci bir bamél ciatul kilifa yalla bu mu ko dal moy serigne bi kat baxna ba dem jeer sa ñaanal ñi ngi koy ñaanal suñu borom taxawuko suñu borom doli ko jegal xari ko ci aljina yi gëna ko wé ak terayum bi yalla nay terayub jamm yalla nay terayub xewal yalla nay terayub barke yalla nay terayub aljana ci barke serigne touba lam warone def digante ba serigne touba lepp def nako la ko warone digante mak jamm ni lepp def nako la ko warone digante mak julidi lepp def nako serigne sidi mohtar wacce ne kon ñun ñoo ci def yalla nako yalla dole taxaw bu baax ci barke serigne touba mako ba amin mais fi melni ci walu khilafa gi serigne bi est ce que amna kenen ku xamni mom mo mak serigne muntaka wa xamna nak Serigne Muntaha mom moy jeewrini serigne bi waaw na xam nga serigne touba li ñi wax ne leppam daf ko tracer ba tek ba serigne abdou lahad doon wax ne mbirum serigne touba day dafa meene basan guñu rabbu ba nopi ba tek waxtu wu nekk dañuy xol le mengo ak jamono ji ñu talal ko bu ko defé ñu naan li fu nekkon fekk serigne bi tegon nako ba nopi waye serigne muntaha ko gis ni ko serigne sidi mohtar defon loola ab joxagn la ab joxagn la ci digate mak cheikh mamadou muntaha ba Serigne Bassirou Bara mom agone Cheikh Mamadou Muntaha waye gis nga dogal bi nga xamne mom la suñu borom dogal ci mom ci ay fan yu neew ci ginnaw
serigne montakha tokone ci serigne cheikh sidi mokhtar mbake tay ji serigne sidi mokhtar bayiko fi lañ moy serigne montakha moy ki mak ci njabot waye nak ndekam yoonuma de ditam ci ndigal lay top ak itam ko mag na jitu xate top ci ak itam ñun ñepp ñu ma ci tonku ci ndigal en tout cas dal mom lepp lo xamne lu kilifa yi dogal la ndax serigne touba mom lepp am tegena lepp luñ fepp fu ñu joxan dal fofu lañ jëm nako serigne montakha doon waxe rek lepp lu serigne bi bëgg num ko bëgge fum ko bëgge rek fofu lañ koy def ñun dal ñi ngi ni boté ci ginnaw serigne touba fuñu joxone fofu lañ jëm fuñu tok lo ñu tok fuñu yam lo ñu yam waye dal li wërtaw muy serigne montakha mom moy jëwri ni serigne cheikh sidi mokhtar mbake mo mak ci njabot bi ginnaw serigne sidi mokhtar li ci def nak ñu ci loxol kilifa yi waaw buñu déllu sé itam ci serigne sidi mokhtar